asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu tàmbali waxtaan ak yéen ñu ngi jëm ci ñooñu nga xam ni daanaka taxawaayu alkaati lañu taxawe woon ci réew mi di xëy ca police ya ñu leen fay jox ay mission wala boog ay taxawaay ñu koy taxawe fan yi weesu lu tollook 300 ak nangam yoo xam ni yii dañu wax ne jébbal nañ leen seeni kayit ñu dellu seeni kër. kon mooy dañuy dem chômage. loolu nag problème la ndax am nañu formation amuñu formation lu mën a xew am na yaakaar naa fu ñu leen jaarale woon ba am as lëf suñu xam. nekkoon tamit nag ci biir circuit bi kon ñàkkulit lu ñu xam loo xam ne lii ñoom duñu ay policier assermenté mooy policier yoo xam ne yi dañoo jaar école de police ñu former leen ba jox leen seeni diplôme ñu taxaw waat ni daañu taxawee taxawaay boobu. ñoom ay contractuel lañ leen tudde leen ay policier adjoint nga xam ni ñooñu bu ñu xëyee suba libéré leen yaakaar naa ne waroon na am ay xalaat yu ko jiitu ñàkkul nag xalaat nañ ci ala kulli xaalin li nga xam ne moom a gën a yitteel ci wax ji mooy bépp corps maanaam bépp liggéey boo xam ni bi dugal nañ ca ay doomi réew mi te jaaralewuñu leen ca fa nga xam ni fii aslan fa lañ leen jaarale mooy koor boobu moom mu ngi tàmbalee jaar ci yàqu te lu bare dana fa xew loo xam ne lii du neex a saafaraati. maa leen ko wax déglu leen ko fii ma koy waxee. njàngum Sénégal mii nga xam ne ci la ñuy yaakaar am ay doom ëllëg yoo xam dañuy ami diplôme yooyu may leen ñu mën a liggéey yàqu na bu yàgg te defaraat ko du yomb akay jafe te lu ko waral mooy jaarale guñ ko fi jaarale woon ci lu ñuy wax quota sécuritaire jaarale ko ci ay enseignement contractuel rawatina quota bi nag moom nga xam ni fa la enseignement tàmbalee nërmeelu ba fii ñu toog waxuma élèves yi ñuy jàngal de ña ñu jël ca quota ya li may wax ku ko weddi demal nga dugg ci biir école yi enseignant ya am na ca ñoo xam ne ñii mënuñoo def sujet verbe complément jàkkaarloog yow làkk français moom kooku boolewuñu ko ci bind moom catastrophe la xëy na moos jox nañ leen programme xëy na am luñ ca mën a lijjantiku njàng ma foofu la tàmbalee woon yàqu. kon police bu fekkee ne dugal nañ ci ñoo xam ne ñi doonuñ ci dara li ngeen fi déggoon ci ay bavure ay rëcc-rëcc ci ay dóoreek gaañeek jëfin yu ñaaw man duma ci seetal ñooñu nga xam ne ñoom amuñu benn expérience amuñu benn sañ-sañ lu dul daal xool nañ ne réew mi soxla na boroomi doole ñu dem jëli leen loolu musiba la. gis ngeen ci ku ñuy wax
Jérôme Bandiaky ci biir policiers yi la ànd yor arme de guerre mitraillette. vidéo baa ngi daw mi ngi ci internet ñëpp a ngi koy teg seen bët ak wateefam googu mu doon wateef nga xam ne ab bobi lay def ca kaw bopp ba. kon jàpp naa ne réew ña nga xam ni ñoom ñoo créé sax situation yooyu bu fekkee ne ñi ngi dund wër nañ leen a woo laaj leen ay compte waxuma ñañ ko defloo de waaye ñooñ nga xam ne ñoo xalaat ñu jël ay doomi Sénégal yoo xam ni kenn amuñu sañ-sañ ci def loolu ñu jël leen jox leen i tenue jox leen i arme jox leen i mission. loolu lu ñu war a lijjanti la te jàpp naa ne lijjanti koogul. kàddu yu gàtt nag la ñuy àggalee ci Mbodja Mbaye Mbodja Mbayati. dégg naa am na ku mës a dajeeg moom mu móolu ma waaye Mbodja dafa waroon a móolu boppam. yàgg na sax ma yaakaar ne Mbodja dafa am ku nekk ci ginnaawam wala Mbodja mii am lu mu làmboo loo xam ne lii moo ko may muy def defin wii te dara du ko ci fekk. loolu laa gëmoon parce que nag réew mi moom dafa yàgg ci instable sur le plan social, sur le plan culturel ak valeur yu dissipé wu. dem naa ba mujj ma ne kii am na ku ko wodd am na ku ko ngemb. te réew mi kat nag Mbodja daa fesle waaye lii nga xam ni moo nekk ci internet bi soriwul ak li Mbodja di def. bés bu nekk procureur waroon naa am ci taabalam ndax cybercriminalité am nañu moyen seen nera la tudd defe naa am nañu moyen yu ñu waroon a mën a toppee kenn ku ci ne sa kër ñu fekk la fa. TikTok bii bu ngeen ko jëloon juróomi doomi Sénégal fay leen ni salaire ñoom danañu xam yi jar di signaler ndax li fiy saaga li fiy xaste li fiy tuumaale li fiy ŋàññe ay gor ci internet bii ci ay gune yoo xam ni kenn yaru leen alku nañu bu yàgg ñu bàyyi leen ñu nekk ci internet lu leen neex def lu leen neex wax. plateau télévision yi moom waxaalewu ma saagantey ndey saagantey baay menacente waxante lu ñaaw loolu CNRA waroon na cee ànd ak cybercriminalité ñoom ñaar ñooñu rek waroon nañoo mën a ànd ci loolu liggéey ci ba lii di xew ci réew mi jeex. ay Mbodja Mbaye ak saagakat yeeg xastekat yeeg tuumalantekat yeeg ŋaññantekat yi loolu waru leen a woon a xaar citoyen bi sol dàllam di porter plainte pour loolu saafaraw. régulation la da ngeen waroon a réguler nit ñi. vous avez les moyens ndax bés bu nekk ngeen dégg fii ñu ne diw tudd na diw jëli nañ ko di tudd na diw convoqué nañ ko te ñépp citoyen lañu égaux devant la loi tolloo. kon waru leen a xaar benn citoyen ñu saaga ko te ka ko saaga moom xëyul suba ñu woo ko ne ko kaay li tax nga saaga diw. noonu la war a doxee warut a xaar ab plainte parce que réew sécurité du caageenu nga jox ko nit ki lu mu lekk wala nu mu tuddati musal ko ci agresseurs yi ci mbedd mi déedéet. waaye nag ndok comme agresseurs yi bërki démb bi may dem bërëb tukki maa dem ba ci benn place ma séen fa oto bu fa paan ma xam ni place booba agresseurs yaa nga fa ne xuus. maa ngi ñaanal waaja ci sama xol yàlla na la yàlla dimbali nga dépanner balay timis di jot lu ko mooy fa lañ lay fekk wala ñu fekk fa sa oto wekki pono ya. kon ku mënta lijjanti loolu dañuy ñaaw njort ci ne mënoo lijjanti leneen. citoyens yi daal ñoom ñoo am problème
ndax ñu mel na Mbooja mii fitnaal ñu toppe ñu Mboro te kenn amul ku ko saafara. kon woote gii ñu ko woo yàlla na fekk mu am nag résultat yu wér parce que Mbooja àggoon na foo xam ni yaakaar na ne li muy def kenn mënu ko teree def. yow amuloo formation waaye bu doon formation nga am xam li ngay wax di xam-xam dara du ci xam-xam ak caay-caay képp la du leneen benn xam-xam nekku ci. Mbooja jàngalewul lees xamut. Mbooja jàngalewul lees xamut. yàlla suñu borom moo binde doomu aadama noo xam ni ñaar moom bu juddoo rek moom xam na ko lekk ak naan akub sëy kooku ci doomu aadama la bokk. kon jarute jàngale. kenn ku ne xam nga nooy toje sa bopp jinax waaye jinax ju nekkit nag ak nee si toje boppam. kon am na yoo xam ni toog di ko wax ci plateau sax dafa jekkul yiwul. dégg naa premier ministre Ousmane Sonko nee na bokk na ci pexe yi gën a lijjanti loolu ñu fexe ba formation service militaire nekk lu obligatoire yaakaar naa ni sax dafa obligatoire woon. réew mi moo amul woon ni moyen ba bu ñu nee ay ci leen xale yi daw góor ak jigéen nag di topp ñi nga xam ne ñoom ñooy recruter. Louga gi amoon na fi at moo xam ne daaw wala daawu jéeg la ñëwoon nañ fi man damaa dem ba sama xol bi xonet ma xëy benn bés daw wuti mburu wuti yi muy àndal en toute discrétion woo leen ba ñëw gis ca ñett ne ko am téel wool sa morom yee ngeen defar seen ndékki parce que dañuy fanaan fii duñu am lu ñu lekk wala boog buñ ko ameet xëy na na mbir ya demewul noonu. kon service militaire boobu nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ni dañ koy def ngir yar xale yi ñi mag ñi moom waxaalewu ma seen wax génération yu mujj yi loolu lu baax la dëgg la. waaye service militaire su fekkee ne ki nga formé ba pare àndu la ko yar ba ca gën du ay affaire civisme ak yooyu ndax ay nit a ngi fi am civisme am leneen te teewu leen di jalgati. li koy régler mooy citoyen bi dañ koy sanctionner positivement ou négativement. mooy lan saa yuy xëyee këram day am yaqiin ci ne lii may yendoo mën na maa fanaan loo àll. kon sanction moo mën loolu. benn exemple ñaari exemple fukki exemple téeméeri exemple duñ ca àgg citoyen yëpp réglé. ku def loo wër te def jalgati yoon yendu ji police fanaanib kaso. sanction day doon physique wala ca alal loo def ñu daan la teg la ca loo xam ne lii danga dajalaatu say bokk dajalaatu mu soog a mat. noonu la ñuy defaree am réew. noonu la ñuy defaree am réew. li ciy firnde Jérôme Bandiaky mii militaire la de formation libéré wala réformé xam nga nuñ koy waxe ñu jël ko dugal ko ci biir circuit bi muy fetal nit ñee ka def ay sale besogne fetal la yoroon. kon kooku lan la jële ca armée ba jëlew fa lu baax. kon nit ñi pour ñu yaru pour ñu tegu ci yoon aw yat la ñuy xam ne mi ngi fi. citoyens yi nga xam ne dañoo nekk citoyen modèle ñu leen di sanctionner positivement mooy léeg-léeg ñu am loo xam ne lii dañuy xam ne lii kat la ñu góorgóorlu moo leen ko jural la ñu jub moo leen ko jural la ñu nekk ci lu baax moo leen ko jural. noonu la li réew di doxee pour jàmm am. ku bundu xataal nit ñi ñu bundu xataal la. ku xañ nit ñi jàmm ñu xañ la jàmm. ku jalgati yoon ñu jalgati la. loolu mooy règle. loolu mooy règle su ko nekkul loi de la jungle lay doon. roi de la jungle mooy lan àll bu xonq coy boo xam ne ay rabu àll fa daje
ku mën sa moroom duma. loolu mooy Sénégal giit nag fi ñu toll nii ab jaay doole képp a fi ne. ku yabu booy tëdd di ñaaw njort ba bët set, boo xëyet di ñaaw njort ba bët set, ndax nag li fi xew moom ñépp a ko tegandoo bët. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.